suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di ziar di leen dalal jàmm si Indil Ma TV waa Indil Ma TV gars yi abonné leen Indil Ma TV di ngeen fi am information yu bari am nañ ay téléfilm yu waaj a génn loo leen bëgg xam si mbëri tamit Caatu Yoff suñu mbër mi ñu dalal tey. Mohamed maa lay fay bu baax sant yàlla bu baax julli si yonent bi di la nuyu Baye Ba bu baax di nuyu famille seen famille yëpp ma leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm xam nga di leen ñaanal liggéey bi ngeen def si Yoff waaw mu dem ba ngeen lépp loolu si bëgg da ngeen am ko di wax gars yi nag télé bi sunu Indil Ma TV télé bi Yoff la quoi dëgg yàlla ñun waa Yoff yëpp ñoo si war abonné bu ñu si abonné rek waa Yoff kase li mu bëgg mu am ko parce que day dimbali jeunes yi mu ngi dimbali jeunes yi mu ngi si sport bi xam nga mu ngi si tourisme bi lépp lu am Yoff Mohamed mu ngi si. waaw léegi Indil Ma TV la aussi am nañ Dakar 11 TV ngeen abonné si boobu tamit waa di dalal Caat parce que dafa nekk si préparation Japon. waa ñu di ko laaj ndëkk kan lay taseel foofu mais joxaat nañ ko champion bu gën a mag mu di ko waajal ñu déglu ko si loolu. loolu dama si sawar a wax dëgg yàlla parce que daaw bi may dem fii laa ñëwoon jël si ay dàll ama ak ay producteurs yi ma yóbbaale moom moo ma dimbali woon ba moo may force bi ma am noonu ren ma war a demaat le 23 laa war a départ ma ni balaa maa dem moom foog ma ñëwaat jël ay dàll xam nga laa ñëw jël dàll yi ak producteurs yi gars yi am na lépp fii am na lépp ñàkkul dara le 23 laa war a dem mais combat bi le 27 avril la incha allah rabbi waaw di wax gars yi comme dab rek lay doon incha allah bii moom 20 secondes laa xam ne wala 30 secondes rek bii moom ki may dajal champion la foofu waaw mais qualité yi yemuñu quoi bokkuñu am naa ngëm-ngëm yi dama koy def si 30 secondes incha allah rabbi. waa Yoff yëpp ndoom bi tànka yee maire be ñëpp ñu ngi leen si pour ñu ñëw jàppale parce que vraiment waaw ku am avenir la Caatu Yoff waaw moo ñeneen ñi mu àndal ñëpp moo jaax ñeneen ñëpp bon di leen ñaan daal ñu jàppale leen bu baax parce que dañuy représenté Yoff daal dañuy yóbbu turu Yoff fu sori waaw moo tax boo gisee dañuy ñëw Yeza Baza ndëkk mu ngi seen ginnaaw moom Caat yàgg nañ ko accompagner fii nii waaw fii lay jëndee yëpp am mooy comme ni mu ko waxee rek waaw fii lay protéines yee yooyu yëpp fii la koy kiiwee daale saa yuy def dara nii day waajal dem stade combat Lac ak Ada Fass ñu dikka si laaj aussi combat boobu nan la ko gisee. waaw combat bu neex la dëgg yàlla combat bu am coow la parce que Ada Fass mooy loolu nit ko am coow la mais comme ñun côté Dakar lañ féete nga koy ñaanal moom mu gañe quoi moom lay ñaanal mu gañe daan la liggéey jël bu leer nañ xam nga comme Dakar lañ féete ñun Dakar la ñuy faral mënuñoo faral leen loo xam ne dul Dakar parce que Dakar lañ dëkk booy na Yoff Dakar nga siy teg kon ñu ngi ñaanal Ada Fass gañe combat bu yomb incha allah waa tey moom damay dem stade tey daal laa bëgg yóbbu incha allah tey Mohamed daal la ma jox yii gars yi bu rafetee ngeen wax si commentaire daal yii la ma jox tey bu ma yóbbu koy stade incha allah. waaw Yeza Bazar mu ngi fii Nord Foire côté Brioche Dorée bi waaw numéro bi dinañ ko bind si écran bi lépp loo leen bëgg am na fi. Ada Fass bon moom nga faral yooyu noonu mais loolu est-ce que du indi yenn kii si yéen bëri su boo leen di wax ne sax quoi man kii laa faral si combat bi ni ndax fii la. tey maa xam bu mu waree reyante day reyante bu ñu daje woon fii ñu war a bëre dañuy bëre ba reyante ku mënta ma am rey mais le fait que moom mu nekk xale soxla la dëggee instant yi wàllam wéy na te ñun bu ñuy faral dëgg yàlla aada la ñuy faral quoi parce que dama am ay boo yoo xam te ne dañ ko jege trop kon mënu ma kaa jéggi di faral la dëggeer quoi moo tax ma ñaanal ko ndam mais bu ñu waree bëre moom dañuy bëre ba mu neex di dala xel waa Yoff loolu faralu ma ko ngir ñu ñàkk bëre wala déet suñu waree bëre dañuy bëre incha allah. bàyyi woo fi presque kenn quoi même affaire lébu yi ñuy wax nii sax man je pense que war na mën a bii passé jël nga doomu daa war ngeen mën a tase seen biir yooyu du dara quoi parce que sinon affaire day dem ba tëju. boo xool Ama Baldé loolu moo ko dal moo tax mu ñàkki adversaire dëgg yàlla ñun ay lébu lan wax dëgg yàlla duñ yaa xeetu lébu mais teewul mën nañoo bëre suñu biir mais buñ bëree pare na bañ a yàqu quoi waaw mais moom Yoff laa fi bàyyi ak Wakaam wax dëgg yàlla ngor laa fi bàyyi ak Wakaam mais ku dul loolu moom amul lébu amul la ku ma jëkk damay bëre boobu. te Lac gis nañ ku jafee bëreel la waaw te gis nañ Ada Fass xaw na am différence de taille quoi. koy mën a décortiquer le tout change. peu important si mbër moom la Ada Fass yor muy ngëm-ngëm mbër moom boo amee ngëm-ngëm rek mën naa daan ku ne te am na ngëm-ngëm te puis am nay fort wet gi dafa baax te dafa mën a bëre par rapport à Lac de Guiers quoi Lac de Guiers li mu gën a mën mooy rasu mais que yàlla may na ko dafa mën a bëre te dafa am ngëm-ngëm te sportif moom boo si dabalee ngëm-ngëm rek pour nga réussir day yomb. sa combat ak Jacob waa Yoff bëggatuñ ko léegi yow lan nga si xalaat par rapport ak combat boobu tey jëloon nga avance daal. lu mu bëgg rek ñun si la ñuy dox dëgg yàlla parce que drapeau Yoff la ñuy yóbbu fu ne tey boo guerre amoon dëkk ak dëkk
man ñi taxaw si kanam yow drapeau Yoff si laay bokk parce que am naa ngëm-ngëm bi quoi. combat boobu dañ ko signé ba pare avant ñu bëre doomu daango léegi mot 8 mois bi ñu ko signé léegi xam nga pour ñu bàyyi ko du yomb promoteur bi lay neex rek mu changé ko jox ñu beneen adversaire mais kayit signé nañ ko ba pare quoi dama war a bëre Jacob le 20 juillet. di leen wax gars yi bi mooy final bi dañ ko daan rek xool leneen quoi incha allah rabbi parce que final la dañ koy daan si kàttanu yàlla dem fi ñu bëgg ñu àgg ba fa la ñu àgg incha allah. mooy ni nga waxee mooy faxas. après Yàlla, seeti si kaw seet quoi leen, waaw. waaw parce que VIP instant bi kenn mënatu la bañ te prouvé nga quoi ku am ñaata combat nga max ñaata défaite encore. man 22 maa ngi 22 combats. waaw am 19 victoires 3 défaites. waaw di leen wax waa yow bi mooy final bi nekk bii Jacob na ñëpp génn ma daan ko ñu mën a àgg si roi des arènes incha allah bu ñu génnee rek samay affaire leer quoi. cachet yi instant bi nan nga ko gisee yéeg na wala. sama cachet pour mu yëg mu ngi dépendre si waa Yoff si ñoom la dépendre quoi pour mu bëree VIP mu ngi dépendre si waa Yoff tey bu leen neexoon tey de suba damay bëre roi des arènes parce que nit ñaa ngi fi mbooloo maa ngi fi jàppale baa ngi fi comprendre nga tey su may bëre ñëpp ñu génn def maas dem stade man xam naa li ma mën a xam naa sama ngëm xam naa sama capacité pour ma daan ñu day yomb mais ñoom pour ma dem si kaw si ñoom la dépendre quoi bu ñu génnee rek ma dem si kaw incha allah. comme waa Yoff Ngor Wakaam Lébu yi ak faneen waaw ba Ndar foofu ñëpp caat mu ngi leen di oo parce que combat mi comme ni mu ko waxee rek léegi dafa laaj nga am mbooloo mu bari tamit loolu tamit da si joué parce que tamit promoteurs yi dañ bëgg tam ko am mbooloo ñu mën a defar seen affaire loolu da siy joué bu baax donc ñu jàppale ka si loolu pour mu mën a nekk roi des arènes. Inch'Allah. waaw mu ngi noonu bon caat ñu bañ la te di la wax lan ngay tàggatoowe. wala ñaan yàq baay baabu dëgg yàlla booy la am benn problème si seen liggéey bi parce que ay GP ngeen def dem Amérique su leen neexoon seen li ngeen di génne ngeen yóbbu ko feneen fu la neex jënd si ay kër tabax commencé noos mais defu leen ko da ngay ñëw fii di jàppale RS Yoff xam nga di jàppale mbëri boole si bi ñu mayee protéine yu bari pour écurie Yoff yàggul nga tuuse ñu protéine yu bari ak ay yére gaa nii pour écurie Yoff ñu koy entraîné xam nga loolu yombul ñu nga si ñaan ajuma bi gaa nga yokkute fépp foo bëgg a àgg rek nga àgg fa si kàttanu sunu borom xam nga ne leen ñaanal jàmm ñaan leen jàmm bu baax di leen waa Yoff nag surtout waa Yoff surtout képp koo xam ne deret Yoff mooy daw sa yaram abonné ci site bi ngeen mu ñoxale jëm sa kaw waa. aussi en tant que businessman mooy comme ni mu ko waxee rek ñu nekk Yoff tam di si investir lu bari lu si mel ni ay restaurant waa instant bii ni am na war nañ ma di indi ay conteneurs ak yooyu yëpp yuy jógee États-Unis bari na daal si fànn yi ñuy dox lépp pour créer emploi Yoff waay ba nga xamante ne day génne Yoff aussi gars yi commencé si gis seen bopp bu baax daal parce que boo nee bitim réew après ñëwaat loolu mooy réussite bi ñëw investir si sa dëkk parce que lépp gouvernement mënu ko yow yaay mën a ñëw créer ay emploi créer ay business après gouvernement bi ndëkk après ak maire bi yooyu accompagner la donc di leen jaajëfal bu baax di leen wax rek ngeen ñëwaat indil ma TV ngeen abonné foofu noonu information ak Dakar 11 TV aussi waaw suñu kii la tam chaîne YouTube ngeen abonné si yooyu di ngeen si am information yu bari yoo xamante ne ni